léeg-léeg dama dégg gars yi naan nit ñi dañoo bàyyi ko quoi su combat beeg yooyu xam nga di victimiser wu quoi combat bi jeunesse bi moo ko gagné de combat bi barka Seydina Mohamed jeunesse bi moo ko gagné moo tax ñoom waa ñàkk jàmm gouvernement bi bokk de manière générale nelawatuñu ba yandoor parce que yaa Rasulullah maa leen wax loolu amul kenn kasi nelaw ba yandoor Ousmane Sonko mi ñu séquestré fële sax moo leen gën a dal moom nice moom happiness lenn rek lañ ñaawlu la fekk ñu séquestré ko fële barricade foofu na dallu sax na dallu mu ngi nelaw toog xam nga jaabante si kër gi ñëw toog lekk bu jotee mu lekk nice xam nga di nelaw bu baax balaa boobu nag jour bi moo amaat forme bu baax a baax waaye ñoom billaahi nekkatuñu si jàmm parce que si kaw gars yi da leen présigne nakate de gars yi fu mu nekkee ñu ngi seen kaw ba baax vidéo yi moo garaaw vidéo yi gars yi génn extérieur ak télé France 24 décortiqué bu mu décortiqué noonu léegi dañ ne ñii ay assassin la ñii dañoo rey seen peuple ngir lan dossier baa xamante ne ay tappale la te li si gën a neex ñoom bi ñu jàngatee dossier bi dañ ne ñii wéruñu ñii den dof ak dossier bi nga xamante ne ay caaxaan la accusé nit viol ak menace de mort parce que viol crime la après ñu dem ñu setal ka après ñu naan corruption de jeunesse crime délit remplacé ka ñu bëgg la see condamné 2 ans après les français là ñu wax ne ak européens yi Amérique ñu ne ces gens là ils sont fous là moo tax nag ñu nekk si bu baax moo tax ba kenn bàyyi ko yaakaar ne ndam li gars yi dañoo lii de ñoo am ndam seen kaw gars yi nelawatuñu billaahi nelawatuñu te lépp duñ ko wax duñ wax lépp yoon toog leen la seppi xool la mais teewul ba jóg jotee pour dem di barricade bi dañ kaa def waaw c'est normal nag ñuy laaf dam ma parce que dee moo bëri da la jouer si ñun parce que ñun ay gor lañ xam na ñoo yëg suñu yaram